asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di ji ci nuyoo ba ziar bi Serigne Khadim Mbacke Mouhibou Khadim mi nga xam ne tey moo toog jitaayu Serigne Khalil Mbacke ak rakkam ji nga xam ne mooy rakkam ji ci moom rek muy Serigne Ahmadou Mariana Serigne Abo Mbacke ak Serigne Saliou ak Baye Cheikh Khady ak sunu jëwriñ ji toog Baye Serigne Fall nga xam ne tey ji nag yi nga xam ne bu ñu mës a andi Serigne Khalil andi ko ci këram gi rek daan yeew bâtiment yi fi mu nekk tey yëpp ay gétt nag la ko defoon daa fi yow naa yim naan yóbbu kër Sëriñ Amsatu ak na yim naan def ci këram gi waaw loolu nag ba léegi suñu borom a ngi suturaal jeexital bi ñoo ngi koy topp ba tax na teraanga ji ngeen gis ni tey jii ci Sëriñ Khadim Mbacke moo ko fi yow fas ci yéene teral maam mi tedd yi nga xam ne ña nga ca barsax muy borom Daaru Muxti ak Seydina Cheikh Amsatu waajur mu teddoo Sëriñ Amsatu Mbacke waaw mu fas yéen waaw sëriñ bi nee na weer wi nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa fi mu ni sobaar nee na day weeru am solo màggal weer wi rek nee na dafa doy ab liggéey sëkk rawat na nag muy liggéey bu rëy bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa liggéey na ko ci ak borom Daaru Muxti nee na ñu boole waale ko si nee na loolu kon maanaam bu fekkoon ni ëpp doy na ñun day ëpp waaye nag loolu yëpp moom lu baax moom du doy te du mas a doy ndax Sëriñ Tuubaa bi muy liggéey borom Daaru Muxti la jël njaboot gi dénk ko te ba mu dellu see kenn dénk ko mu laaj ko kon ku sukk jëbu rek Ceerno mooy sab sëriñ waaw kon bu ne màggal bi si borom daaru kenn ku nekk war nga yéene def aw ñaxam wala nga def sa yéene wala nga def sa pos-pos wala nga def sa xalaat kon képp sëñ bi neen mi ngi ñaan képp koo xam tàbbal nga sa ñàq ci bis bii yàlla na ko suñu borom ful ci barke borom Daaru Muxti ba nga am ci lu ka su njort bu déwénee nga dem ba yokk ba yëg ni yow mii màggalu Daaru Muxti nga defoon sa ñàq daal yokk gi nga yokk loolu mooy li ko waral sëriñ bi neen mi ngi koy ñaan di ko ñaanal mboolem nag ki nga xam ne am na ci yéene def ak ki nga xam ne def na ci kenn ku ne nee na mi ngi lay ñaanal suñu borom mi nga xam ne moom du jeexal dara nee na mu defal li nga xam ni kawe na su njort barke borom Daaru Muxti na ko maam bi bàjj waxoon sëriñ Amsatu Mbacke ndax ban ko tàggoo ni ko ñu ne Mbacke dañoo bëggoon yeesal laaj ndigal leen àndoon sëriñ Khalil Mbacke ca këram te suñu borom dogal na ñibbi na léegi nag ñu bëggoon a continuer ndigal loolu di ci laaj di ci suñu xalaat mu ne nu ngeen ko defee ñu ko dañoo dayal suñuy fukk ak suñuy juróom ba weeru dikkee ñu andi ko jox ko sëriñ Khalil mu def ko ci bis bi mu ne maa ngi leen di yëgal ne bis ni ki tey de am ngeen ci ndigal te bu eggee ci bis ba lépp lu ngeen manqué na ngeen ñëw wax ma ko ma jox leen ko man ko Mbacke na nga nu ñaanal ndax yow suñu borom ni yor da koy joxe donc te ku jubóog moom nga te boo ko ñaanal suñu borom mën na may ba lépp mat ba dara du manqué mu ne yal nañu ko suñu borom defal keroog léegi itam ñoo ngi ci gis yokkute bu baax a baax ban at moom bi mu ko waxee bañ màggalee ba màggal gi dellu si ba màggal gi jeex am nañ yokkute goo xam ne nii dese lu dara dese liñ dese kenn xamul nu toll ci ay xiwal man leen ku sant ñu dolli la comme dañoo ku ñëwee naa déy te dañoo sant ban dolli ñu nan dem si Amsatu Mbacke ñu jël xiwal yi desoon ceeb baak diw gaak suukar saak café gaak addiyee desoon yëpp jëmbal ko si Amsatu mu ni kanam rek la jëm keroog léegi nag yokkute lañ ci gis yokkute lañ ci gis kon ñoo ngi ñaan ci barke borom Daaru Muxti di ñaan ci barke Seydina Cheikh Amsatu Mbacke barke sëñ Ibrahima Khalilulaay ci barke jëm ji tëdd ji sëñ Khadim Mbacke Mouhibou Khadim ak rakkam yi nga xam ne ñoo ko wër muy Cheikh Ahmadou Mbacke Mariana mi ak sëñ Saliou ak Cheikh Abdourahim Diop ak Cheikh Baye Cheikh Khady ñu ngi ñi teew ñu ñëpp ci ginnaawam yàlla na seen tawaay bi yàgg lool ban sut seen maam jaw fan ba yéene ci seen maam ji yéene woon Cheikh Ibra Fati sëñ Amsatu Mbacke yéene ko sëñ Khalil Mbacke yéene ko ñu àggale yéen joojee ba mu egg colet te ànd ko ñoom ci barke borom daaru kon sëñ bi nga jox sëñ Abo Mbacke mu sànni ci ay kaddu ndax wax dëgg yàlla tey jii maanaam mën nañ ni moo yor kaddu kër gi ndax ni sëñ Bassirou Mbacke yore kaddu Touba sëñ Bassirou Mbacke yore kaddu Daaru Muxti ni sëñ Abo Mbacke yore kaddu kër sëñ Khalil Mbacke bisimilah sëñ Abo. asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu bu baax groupe bépp leen sant bu baax di def nuyu suñu Khalil mi di ko ñaanal bu baax ni ko sëñ Bassirou waxee mu yàgg fi lool te weer comme ni ko sëñ Bassirou waxee ci si ngeen xéwal yi nga xam ne ñoom la fi ñoom sëñ Bassirou indi waaw muy lii moom képp koo gis ku ne sab xol dina ci sedd sam xel dal ci waaye ku ñëw ba gis ko di nga xam ne lii yéen a dëgg la yéen a ju rëy la waaw te ak yokkute rek la kon ñu ngi ñaanal baax déedéet bi ñu gën a jëm kanam ndax waxtu bu ne day gën a yokk rek waaw kër gi moom day gën a yokk jëm sa kanam ndax fu ñu ko fëggoon rek foofu lañ ko gisee waaye lii moom xewel yu bari la wax yàlla ñu ngi sant bu baax ñaanal bu baax ndax ci seen liggéey passif ndax ba sëñ bi demee ba léegi yéen ngi ànd ak sëñ bi rek wax yàlla xool leen dara te bu leen ñaaxoon kat ngeen wax ay goneel wala dara waaye yéen a ngi topp ci ginnaaw rek kon ndax ku am kóol ngeen yéen ñu leen di sant bu baax di leen gërëm di nuyu ñëpp jërëjëf suñu bas ñu ngi lay sant bu baax sa taxawaay waaye suñu Sidi mi ngi xam ne teew fi di sëtub suñu Cheikh Balla te mi ngi fi teew waaye bi sëñ bi gisee teranga yi mu ne ko ñëwal xool si ko kon yéen ñëpp jàmm daal leen ñaanal bu baax waaw
waaw lii moom rëy la tey teraangam daf koy wane ba ñëpp gis ko. alhamdulilah alhamdulilah waaw jërëjëf waaw kon li ma wax léegi kon lu baax lu nekk maanaam day gën a baax ndax Cheikh Awa Balla moom xam nga ni kenn ku ne moo topp Sëñ Mourou Awa Balla Sëñ Mourou Awa Balla mooy taaw borom daru Cheikh Awa Balla topp ci kon maanaam bu sëriñ Cheikh Awa Balla toogee ak sëriñ Fallou mais ak sëriñ Sëñ Fallou ak sëriñ Maam Thierno mais tamit surtout borom Daaru Musti Maam Thierno Daaru Manaan ñoom ñëpp ñu teew si nii kon wax dëgg yàlla Baye Sëñ mi tamit ñu ngi koy sant bu baax waaw kon Baye Sëriñ mi tam nga xam ne tey yàlla dogal na teraanga joo xam ne sëñ xel mën na ko andi fi ci loo xam ne koy teg moo nga xam ne moom tey magam taali moo xam ne ci maanaam daa si rek sëñ bi kon mu sànni ci ay kàddu rek sëñ bi man seen xarit tax na mënu ma alhamdulilah damay sant rek ndax fi ne daal sama jërëjëf waaw xolam dafa fees xolam dafa tooy waaw ndax maanaam ku fàttali ko démb rek boo gisee tey ji sa yaram na daw waaye nag lépp rek sant rek Baye Serigne waaw santal yàlla baax te ñaan yàlla guddal fan wéral cër yi noonu la ñaanal ñu yàgg la fee fekk ci barkeb Serigne Khadim Mbacké waaw kon ñu jotali kàddu yi sëñ Fallou bisimilah nga sant ci kàddu waaw sëriñ bi ñoo ngi ziar ñëpp tey di ndokkale sëriñ su baax si nga xamante ni ñoom lañu fekk ak di fekk teraanga ju mag ji alhamdulilah nga xamante ne moom ndaw moom bu mu bokkee ci sëriñ bi rek doontu ndaw alhamdulilah te it maanaam sëñ bi moom dafa nekk koo xamante ni loo ko jëfal lu mu tuut dootu ab dërëm nga sànni ci biiram yàqoo ko kon daal ñoom nañ leen xoolee seen maam te jàppe leen comme seen maam te xam ne seen maam moo yor seen lépp dëgg la bu ko fi ñeneen indiwutoon rek ñeneen indi ko ndax ñëpp bëgg nañoo liggéey Sëñ Tuubaa dëgg la yoonu Sëñ Tuubaa nag xat na xat goo xamante boo ci amee kenn koo ci liggéey rek des koy sant alhamdulilah kon daal sant gi ñëpp teg nañ seen bët te ñëpp kontaan nañ ci alhamdulilah Mbacké ñoo ngi leen ñaanal nag suñu borom mi nga xamante moo mën a fay ak pas-pasu Sëñ Tuubaa bi ñi nga xam ne moom lu ñëpp di wut suñu borom fàggul leen ko ci anam yu taw feexe amiin te am boole leen ñu bokk ci ngërëmul ci milliardaire yi Sëñ Tuubaa amiin yaa rabbi amiin tey lépp luñ mën a am rek dañu xencu sëñ bi amiin te jéem a gën a fonk sëñ bi te xam ne sëñ bi nga xam ne moo lañu fekk muy suñu wëllëre teraanga ji mu wax kaa leen xool ko kon tëy na ci moom ba mu wooñu alhamdulilah kon daal nañ xam ne sëñ baa ngi leen di ñaanal alhamdulilah te it am nañ ci yaakaar bu baax a baax am nañ moom xel mu dal alhamdulilah ak sëñ Fallou jërëjëf waaw kooku mooy sëñ Fallou surtout sëñ Cheikh Awa Balla di wëllëre sëñ Khadim Mbacké waaw surtout sëñ Fallou ndeysaan maa moo ne woon waaw bis bi borom Daaru Laqom dafa tiis def leen ko bis mi day ak Sëñ Tuubaa alhamdulilah ndax bis boobu mooy mbégte alhamdulilah moo sabab bis bi kon alhamdulilah kon sëñ Fallou Mbacké bu teew see fii di sëñ Fallou Mbacké te màggal gi bëgg see fii sëñ Fallou la ndax dañ doon def bis borom Daaru wàcceeb liggéey sëñ Fallou ni bis boobu bisum naqar la kon bis bi nga xam ne bis mbégte la nga xam ne ci la sëñ Tuubaa gisee borom Daaru ci la indiwaat màggal gi sëñ Fallou ñëw teew si ci bisu maam ju tedd ji ñëw ci kër sëñ Khadim Mbacké kon loolu alhamdulilah xel dal na ci baax te kenn ku na xam sëñ Fallou mooy borom na am mu am waaw borom seen yaakaar dolli bu baax alhamdulilah waaw kon ndigal kon nañ dool yaakaar baax ndax comme yàlla dogal na sëñ Fallou moom mooy na am mu am du am sëñ Fallou teew si waat na ci fii sëñ Fallou moo soppoon bis bi sëñ Fallou teew si waat fii kon loolu wax dëgg yàlla du asar alhamdulilah sëñ Maam Thierno mu sëñ Lamine mu sëñ Maam Thierno sëñ Cheikh Awa Balla waaw kon sëñ Maam Thierno waaw bisimilah rek benn la rek baax na sant nañ baax na sant nañ waaw da nga génn si waaw kii mooy sëñ Maam Thierno moom sëñ Lamine Mbacké moom sëñ Cheikh Awa Balla waaw kon sànni ay kàddu rek sëñ Maam Thierno sant nañ baax waaw ndax seen bisu maam la tubarkalla Mbacké ñu sant bu baax di sant suñu Xaadim rek suñu ñëwoon alhamdulilah dëgg yàlla suñu xarit lañ alhamdulilah suñu kilifa alhamdulilah ñu leen sant bu baax daal alhamdulilah lii wax dëgg yàlla rafet la alhamdulilah màggal maam gi nga taxawee ci nii alhamdulilah alhamdulilah moom daal moom lépp alhamdulilah alhamdulilah tubarkalla waaw yal na yàlla gudd seen fan te yàlla tapp seen xol ndax li leen boole du ndaw yéen ñi Mbacké bu càll gi leen boole du càll la ko ndaw ndax Cheikh Awa Balla si am satu Mbacké ñoo bokk borom Daaru Musti waaw kon wax dëgg yàlla li sant la waaw sëñ Fallou ndigal la sëñ Fallou ndigal la kon sëñ Fallou ni ñëpp tàllal te nungu ñaan sëñ Fallou ñaan amin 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 ya rabbil alamin amin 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 ya rabbil alhamdulillah